bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal. bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in allahumma ighfir lana wa li shaykhina wa li jami'il muslimin. qala al-musannif rahimahullahu ta'ala ذكر صفة مناظرة هذا العالم إذا احتاج إلى مناظرة. قال محمد بن الحسين: اعلموا رحمكم الله ووفقنا وإياكم للرشاد أن من صفة هذا العالم العاقل الذي فقهه الله في الدين ونفعه بالعلم ألا يجادل ولا يماري ولا يغالب بالعلم إلا من يستحق أن يغلبه بالعلم الشافي، وذلك يحتاج في وقت من الأوقات إلى مناظرة أحد من أهل الزيغ ليدفع بحقه باطل من خالف الحق وخرج عن جماعة المسلمين، فتكون غلبته لأهل الزيغ تعود بركة على المسلمين على الاضطرار إلى المناظرة لا على الاختيار، لأن من صفة العالم العاقل ألا يجالس أهل الأهواء ولا يجادلهم. فأما في العلم والفقه وسائر الأحكام فإن قال قائل: فإن احتاج إلى علم مسألة قد أشكل عليه معرفتها لاختلاف العلماء فيها لا بد له أن يجالس العلماء ويناظرهم حتى يعرف القول فيها على صحته، وإن لم يناظر لم تقوى معرفته. قيل له بهذه الحجة يدخل العدو على النفس المتبعة للهوى، ويقول: إن لم تناظر وتجادل لم تفقه، فيجعل هذا سببا للجدال والمراء المنهي عنه الذي يخاف منه سوء عاقبته، الذي حذرناه النبي صلى الله عليه وسلم وحذرناه العلماء من أئمة المسلمين. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ترك المراء وهو صادق بنى الله له بيتا في وسط الجنة. وعن مسلم بن يسار أنه كان يقول: إياكم والمراء فإنها ساعة جهل العالم وبها يبتغي الشيطان زلته. وعن الحسن قال: ما رأينا فقيها يماري. وعنه أيضا قال: المؤمن يداري ولا يماري، ينشر حكمة الله فإن قبلت حمد الله وإن ردت حمد الله. وروي عن معاذ بن جبل رضي الله عنه أنه قال: إذا أحببت أخا فلا تماريه ولا تشاريه ولا تمازحه. قال محمد بن الحسين: وعند الحكماء أن المراء أكثره يغير قلوب الإخوان ويورث التفرقة بعد الألفة والوحشة بعد الأنس. وعن أبي أمامة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما ضل قوم بعد هدى كانوا عليه إلا أوتوا الجدل. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد. ginnaaw loolu aleykum salaam ñi ngi suñu juróomeelu jotaay ci jotaayu sharx axlaaqul ulama lil ajurri rahimahullah. ba tey mi ngi wax yan melokaan la boroom xam-xam bi war a melokaanoo. lu jiitu waxoon na ki sàkku xam-xam naka la war a melokaanoo, bu demee ba nekk boroom xam-xam ban di ko joxoñ naka la war a mel. tey nag mi ngi wax bu demee moom boroom xam-xam bi ba aajowoo débat ci xam-xam, mooy jokkalante ay wax, ndax débat mooy kenn ku nekk di wax di jox sa moroom benn masala, ñaari nit seq ko, kenn ku nekk di wax di jox sa moroom, kii di wax nii laa ko gisee, ki ci des di wax ne nela laa ko gisee. mu ne bu ko aajowoo naka la ci war a def. nee na ñu xam ne boroom xam-xam boo xam ne yàlla may na ko mu amuk dégg ci diine, yàlla jariñ ko ci xam-xamam, du bari lu muy werante ak di dàgg sante, du toog ak di débat ci xam-xam lu dul koo xam ne yayoo na ko. te loolu nag ay waxtu la rek, maanaam da koy laaj, waxtu bi moo koy laaj, jamono moo koy laaj, wala tolluwaay bi mooy laaj mu débat ak kenn ci ñi nga xam ne, wala kenn ci koo xam ne xañ na pas-pas bu baaxut la yor, wala ay xalaat yoo xam ne yu wuteeg xalaat yu jub la yor,
mu débat ak moom ngir man koo yey ci dëgg gi mu yor mën a delloo neenam gi mu yor ci dëgg gi nga xam ne moom lay wax moom nga xam ne kooku débat ak moom ba yey ko ci xam-xam yey ko ci dëgg lu jullit ñëpp di jariñoo la waaye nag nee na loolu jëmmi débat boobu day nekk lu mënta ñàkk dem ba sës ba nga xam ne débat bi moo fi sës wala jàpp nga ne débat bi boo ko defee kat moo ëpp njariñ ñàkk koo def gi am na lu muy jariñ lu baree bari ca loolu balaa nga koy def nga koy natt ba xam ko jàpp ne yow mi koy def mate nga ko man nga ko te it am nga ay argument yoo xam ne yu wér la yu dëgër la te it mën nga koo jottali mën nga koo wax waxin wu leer su boobaa nga doog a dimbali ko suñu borom subhanahu wa taala doog cee sóobu mu ne su kenn waxee nag ne daan ne nit ki su aajowoo xam-xam bu aajowoo xam masala moo xam ne jaaxal na ko mu aajowoo koo xam ndax borom xam-xam yi wóote nañ ci masala boobu te faaw mu toog ak borom xam-xam yi débat ak ñoom ngir mën a xam wax ji lan moo ci wér masala mi lan moo ci wér te bu ko defut bu débat wut kon xam-xamam ci masala moomu du dëgër nee na bu ñu waxee loolu lan mooy tontu li mu daan ne lii tontu mooy lay woowu ngay wax maanaam ci la seytaane di jaar ci bakkan bi topp bànneex mel ne seytaane da koy wax ne ko boo débat wut doo xam diine doo dégg sa diine ma faw nga débat nekk di werante pour nga mën a dégg diine mu ne loolu seytaane moo koy dugal ci sa bopp su ko defee loola nekk bunt boo xam ne day ubbeeku ci yow ngay werante rek ak di dàgg sante ba dugg ci dàgg sante bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tere yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne képp ku bàyyi dàgg sante ak werante maa la garanteel benn ak kër ci aljanna Muslim ni Yasaar wax ne moytu leen di dàgg sante ndax dàgg sante bu commencé am rek même loo bari xam-xam ak réer day feeñ foofu ca seytaane ci la lay jaar ba tarxis loola alxasan al basri di wax ne musumaa gis ak faqih ku dégg diine ku yàlla may xam-xam ci diine muy werante ak di dàgg sante mooy wax joo xam ne rek li yow li nga ci bëgg mooy gañe ki ngay wax loolu mooy werante kenn ku nekk rek di wax bëgg a gañe nga xam ne li mu bëgg rek mooy mujjee wax moom na mujjee wax lu moroom ji wax wala lu keneen ki wax faaw dana ci teg dara ngir ñu ne moo mujjee wax su ko defee bu keneen ko noppee ñoom ñu daan ne kon gañe na ko comme waxaatul rek kon gañe nañ ko nga xam ne loolu la ciy wut moom loolu mooy werante bi nga xam ne moom lañ ngàññ alxasan di waxaat ne jullit bi du werante waaye day ñëw rek day masla wax li nga xam ne moom la xam ci diini tasaare xam-xam buñ ko nangoo mu sant yàlla buñ ko delloo it mu sant yàlla ndax mënta gindi ñëpp day wax rek li nga xam ne moom la xam Muhammad ibn Husayn al Ajuri di wax ne boroom xam-xam yi dañuy wax ne lu ëpp ci werante day soppi xolu nit ñi maanaam day indi ak mañeel ak féewaloo ak tàqalikoo ak ñàkk a déggoo kon nag jullit bi day moytaniku loolu bu baax ci ay werante yoo xam ne njariñ bariwu ci naam فالمؤمن العالم العاقل يخاف على دينه من الجدل والمراء فإن قال قائل فما يصنع في علم قد أشكل عليه قيل له إذا كان كذلك وأراد أن يستنبط علم ما أشكل عليه قصد إلى عالم ممن يعلم أنه يريد بعلمه الله ممن يرتضى علمه وفهمه وعقله فذاكره مذاكرة من يطلب الفائدة وأعلمه أن مناظرتي إياك مناظرة من يطلب الحق وليست مناظرة مغالب ثم ألزم نفسه الإنصاف له في مناظرته وذلك أنه واجب عليه أن يحب صواب مناظره ويكره خطأه كما يحب ذلك لنفسه ويكره له ما يكره لنفسه ويعلمه أيضا إن كان مرادك في مناظرتي أن أخطئ الحق وتكون أنت المصيب ويكون أنا مرادي أن تخطئ الحق وأكون أنا المصيب
فإن هذا حرام علينا فعله، لأن هذا خلق لا يرضاه الله منا، وواجب علينا أن نتوب من هذا. فإن قال فكيف نتناظر؟ قيل له مناصحة. naam mu daan ne bu ñu waxee nag bu kenn ñëwee wax daan ne ah comme yaa ngi tere werante ak dàgg sante kon bu fekkente ne daa am masala moo xam ne dalaa jaaxal naka la ñuy def ba am ci solution bu daan ne kooku kat liy tontu li mooy bu amee masala bu la jaaxal nga bëgg cee am xam-xam da ngay dem wuti boroom xam-xam boo xam ne xam nga ne xam-xamam yàlla dong moo tax li muy jàngale yàlla dong nga tax koo xam ne ku ñu rafetlu xam-xamam la ak déggam ci diine nee na nga muzaakara ak moom nga nafarante ak moom nga ñëw gaaral ko gaaralin woo xam ne danga ciy feeñal ne kat yow njariñ moo la tax a jóg sàkku njariñ moo la tax a jóg waaye ñëwoo ngir wan ko ne yaa ko gën a xam wala danga koo bëgg a gañe nee na noonu ngay def te it nga daal di am insaaf am ak maanute ci jokkalante googu ngay jokkalante ak moom xam-xam nga am ci ak maanute mooy lan da ngay bëgg dëgg gi feeñ ci làmmiñu ki ngay waxal dëgg gi moom moo la tax a jóg moo xam ci sa làmmiñ la génnee wala làmmiñu ci ki ngay waxal la génnee da ngay tamit bañ njuumteem comme ni ngay bëggalee sa bopp dëgg gi génnee ci yow ni ngay bañee sa bopp wala ni ngay bañalee sa bopp njuumte noonu nga koy defee ci sa mbokk nee na nga xamal ko it ne ko werante bi munazara bii ñuy def débat bii ñuy def su fekkente ne yow li nga ci jublu mooy man ma juum maanaam da ngay fexe rek nu ma juumee yow nga am dëgg ci man it li ma ci jublu mooy yow nga juum man ma am dëgg bu fekkente ne ñun ñaar ñëpp loolu mooy suñu jubluwaay kenn ku nekk li mu bëgg mooy moroomam juum moom mu am dëgg nga xamal ko ne ko loolu moom lu xaraam la jaaduwul ñu koy def te suñu borom gërëmul loolu te it loolu dañ cee war a tuub nee na nag su waxee kon naka la ñuy def naka la ñuy débaawee jan débat mooy débat bi nga xam ne mooy jur njariñ nee na mu ne ko munaasaxatan débat boo xam ne laayante biir lay doon naam. فإن قال كيف المناصحة؟ أقول له لما كانت مسألة فيما بيننا أقول أنا إنها حلال وتقول أنت إنها حرام، فحكمنا جميعا أن نتكلم فيها كلام من يطلب السلامة، مرادي أن ينكشف لي على لسانك الحق فأصير إلى قولك، أو ينكشف لك على لساني الحق فتصير إلى قولي مما يوافق الكتاب والسنة والإجماع. فإن كان هذا مرادنا رجوت أن تحمد عواقب هذه المناظرة ونوفق للصواب، ولا يكون للشيطان فيما نحن فيه نصيب. ومن صفة هذا العالم العاقل إذا عارضه في مجلس العلم والمناظرة بعض من يعلم أنه يريد مناظرته للجدل والمراء والمغالبة لم يسعه مناظرته، لأنه قد علم أنه إنما يريد أن يدفع قوله وينصر مذهبه، ولو أتاه بكل حجة مثلها يجب أن يقبلها لم يقبل ذلك ونصر قوله. ومن كان هذا مراده لم تؤمن فتنته ولم تحمد عواقبه. ويقال لمن مراده في المناظرة المغالبة والجدل أخبرني إذا كنت أنا حجازيا وأنت عراقيا وبيننا مسألة على مذهبي أقول إنها حلال وعلى مذهبك إنها حرام، فسألتني المناظرة لك عليها، وليس في مناظرتك الرجوع عن قولك، والحق عندك أن أقول فيها قولك، وكان عندي أنا أن أقول، وليس مرادي في مناظرة الرجوع عما هو عندي، وإنما مرادي أن أرد قولك، ومرادك أن ترد قولي، فلا وجه لمناظرتنا، فالأحسن بنا السكوت على ما تعرف من قولك وعلى ما أعرف من قولي، وهو أسلم لنا وأقرب إلى الحق الذي ينبغي أن نستعمله. فإن قال وكيف ذلك؟ قيل لأنك تريد أن أخطئ الحق وأنت على الباطل ولا أوفق للصواب، ثم تصر بذلك وتبتهج به ويكون مرادي فيك كذلك، فإذا كنا كذلك فنحن قوم سوء لم نوفق للرشاد، وكان العلم علينا حجة وكان الجاهل أعذر منا. naam nee na suñ waxee ne naka lañ war a débaawee débat bu jur njariñ nee na
dañ koy wax débat buy jur njariñ kat mooy munasaxa, mooy débat boo xam ne laayante biir la. nee na su waxee ne laayante biir googu nan lay demee, nee na ma ne ko masala kat bu taxawee ci suñu diggante ñu ci débat man ak yow, masala moo xam ne damay wax ne dagan na, yow nga ne xaraam na, benn atte ci atte fiq, man ma ne dafa dagan, yow nga ne dafa xaraam. nee na ñun ñaar ñëpp dañ cee war a wax waxinu koo xam ne mucc lay sàkku. noonu nu muy demee mooy man su may wax ci masala mi li mu ciy jublu dëgg-dëgg mooy dëgg feeñ ci sa làmmiñ yow mi may waxal. bu dëgg feeñee ci sa làmmiñ kon damay bàyyi li ma gis daal di ànd ak yow. yow it noonu nga yéene, loolu nga yéene mooy dëgg gi feeñ ci sama làmmiñ man. bu dëgg gi feeñee ci sama làmmiñ da ngay bàyyi li nga wax daal di ànd ak man. kenn ku nekk day pare ne bu dëgg gi feeñee li mu jàppoon da koy bàyyi. nee na bu fekkente ne loolu mooy suñu jubluwaay ñun ñaar ñi débat, kon boobu kat débat bu baax la boo xam ne njariñ ñi dina baax ca seytaane duñu mën a gañe. nee na bokk na ci melokaanu boroom xam-xam boobu nga xam ne yàlla may na ko xel, su fekkente ne ci jotaayu xam-xamam am na ku ñëw diingat ko, bëgg a indi ay yeneeni wax, bëgg a werante, bëgg a dàgg sante, nee na kooka da koy du mooyu. koo xam ne werante rek moo ko tax a jóg ak dàgg sante ñëw ci jotaayu xam-xam, nee na daf koy du mooyu. rawatina su xamee ne kooka lam bëgg rek mooy la muy wax moom nekk dëgg, nga xam ne lay woo ko mën a indil da koy delloo. lay woo ko mën a indil ci aaya wala xadis du tax mu jël ko, moom daal li nga xam ne moom la jàpp nee na kooku nag ku mel noonu su fekkente ne noonu lay débaawee, kooku moom ci fitna lay dëkk, ci débat boobu du am njëriñ. nee na ku mel noonu dañ koy wax ne ko su fekkente ne ñun ñaar dañoo wuute ci masala, yow ngay wax ne dafa dagan, man may wax ne dafa xaraam, ñu commencé di ci débat man ak yow, te yow fas yéene woo bàyyi li nga jàpp ñëw ci dëgg. yow daal li nga fas yéene mooy yow li ngay wax ñëpp ànd ci. man mii débat ak yow it loolu laa fas yéene, man fas yéene wu ma dellu ginnaaw, li ma bëgg rek mooy ñëpp ànd ci li may wax. nee na su boobaa kon jaratul ñuy débat, na kenn ku nekk dem li gën mooy ñu noppi, te loolu mooy li nga xam ne moo ñuy muccal. nee na su amee ku laaj daan ne lu tax nga wax loolu, nee na luñ koy tontu mooy ndax kat yow débat bii ngay def dangaa bëgg man ma juum. yow li nga bëgg rek mooy man ma juum, te li may wax yépp bañ a jub, nga xam ne sax da ngay def ay stratégie di def ay xeeti pexe yoo xam ne danga may juumloo, danga may jéem a juumloo. su ko defee juumte boobu may juum danga cay kontaan bég ci lool. nee na su fekkee tamit man mi nga xam ne may débat ak yow loolu laa ci jublu, maanaam damaa bëgg sa njuumte, soo juumee ma kontaan ci bég ci lool. nee na bu dee noonu la ñuy débaawee, loolu mooy suñu jubluwaay, moo nekk suñu xol, kon loolu nekkul lu baax. xam-xam bi ñuy jàng jëriñu dara, xam-xam la boo xam ne daf ñu yey, tey su boobaa ki nga xam ne jàngul sax moo ñu tane. naam. قال محمد بن الحسين وأعظم من هذا كله أنه ربما احتج أحدهما بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم على خصمه فيردها عليه بغير تمييز. كل ذلك يخشى أن تنكسر حجته، حتى إنه لعله أن يقول بسنة عن رسول الله صلى الله عليه وسلم ثابتة فيقول هذا باطل وهذا لا أقول به، فيرد سنة رسول الله صلى الله عليه وسلم برأيه بغير تمييز. ومنهم من يحتج في مسألة بقول صحابي فيرد عليه خصمه ذلك ولا يلتفت إلى ما يحتج عليه، كل ذلك نصرة منه لقوله لا يبالي أن يرد السنن والآثار. قال محمد بن الحسين من صفة الجاهل الجدل والمراء والمغالبة نعوذ بالله ممن هذا مراده، ومن صفة العالم العاقل المناصحة في مناظرته وطلب الفائدة لنفسه ولغيره. كثر الله في العلماء مثل هذا ونفعه بالعلم وزينه بالحلم. naam. bu daan ne li gën a doy waar nag ci kii werante nga xam ne dëgg taxu koo jóg, li ci gën a doy waar ci mooy koo xam ne moom yegg na
ci bëgg a gañe ne suñ ko indilee aw lay ne ko sunnaa ngi nii xadiisa ngi nii bu leer nañ ngir dëgëral waxam moom da koy jaral mu delloo xadis boobu mu daal ne xadis boobu wérut wala xadis boobu leerut wala xadis boobu duma ko jël lépp rek ngir bañ aw layam yàqu lépp ngir bëgg waxam dox maanaam bëgguta dellu ginnaaw ci ay waxam moo tax luñ ko mën a indil ci ay lay day delloo loolu nga xam ne xadis bu wér mën nañ ko koo indil mu daan ne xadis boobu wérut wala xadis bi gisuma ko wala xadis bi man duma ko jël wala xadis bi dëppoowut ak xel wala yu demee noonu ci ay xeeti lay yoo xam ne da koy lay ngir bañ a daanu ngir bañ nit ñi wax ne moom kat daanu na ci débat bi mu ne am na ci ñoo xam ne sax mën nañ leen a indil ci masala ne leen saxaabi sàngam moo ci wax lii Umar ibn al-Khattab moo wax lii wala Ali ibn Abi Talib moo wax lii nee na mu delloo waxi saxaabi boobu du ko jël ca fi mu koy teg mooy lépp ngir bëgg a dëgëral ay waxam loolu da koy jaral muy delloo xadiis yi muy delloo waxi saxaaba yi ak taabi'un nee na ku mel noonu nag nga xam ne buy débat ak buy jokkalante ci xam-xam gañe moo koy tax a jóg loolu melokaanu ku réer la waaye melokaanu boroom xam-xam nag moom mooy buy débat ak buy jokkalante ci xam-xam yéeneem day sell li koy lal laayante biir lay doon mooy day sàkku njariñu moo xam njariñ li moom moo ko génnee wala ki muy débaawal moo génnee njariñ loolu su fekkente ne ki muy débaawal moo génnee njariñ ñi da ciy kontaan bég ci lool xam ne dëgg gi feeñ na te loolu moo nekkoon yitteem te feeñ na moo xam ci moom la feeñee wala ci ki muy waxal la feeñee mu ne ku mel noonu ñu mel noonu ñoo war a bari ci boroom xam-xam yi ñu mel noonu mooy ñi nga xam ne yàlla jariñ na leen ci seen xam-xam te it jariñoo nañ seen xam-xam kon dañuy yem foofu wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain bu leen fàtte di abonné ci suñu chaîne Ngabou TV ndax ngeen di mën a jot bépp vidéo bu ñu dugal